Yeete mooy seen émission bi leen di xamal produit yi jëm ci tool ak yeneen xam-xam yu jëm ci mbay mi ñu ngi ciy ànd ak sunu partenaire bii di Astol ngeen xam ko loolu ci engrais granulé yi ak engrais foliaire yu baax yi ci tool yi. maa ngi tudd Mohamed Seck nekk ingénieur agronome di liggéey fii ci société bi naan Mas Agri. tey nag waxtaan wi dañ ko bëgg jëmale ci benn xeetu natt bu ñuy natt suuf yi ñu koy woowee potentiel hydrogène tubaab yi di ko woowee tamit pH. pH nag dafa nekk nattuwaay bu am solo ci baykat bu ne ndax moo lay xamal ndegam sa suuf dafa lewet wala sa suuf dafa diggu doomu wala sa suuf dafa weex. loolu nag ñi ngi koy xam ci natt bu ñuy natt benn ferñeent boo xam ne mi ngi ci suuf si bu tudd hydrogène. hydrogène boobu nag suñ ko nattee ci biir suuf si fekk fa mu bare loolu daf ñuy xamal ni pH bi dafa suufe maanaam suuf si dafa xaw tàng. hydrogène boobu nag suñ ko xaymaa ci suuf si fekk mu suufe loolu daf ñuy xamal ni kon pH bi dafa kawe maanaam suuf si dafa lewet. pH boobu nag suñ koy jox valeur dañ koy xayma diggante 0 ba 14 su nekkee ci 7 la toll moom dañuy jàpp ni pH bi dafa diggu doomu. su fekkee dafa nekk diggante 0 ba 7 dañu jàpp ni suuf si dafa weex dafa tàng. su fekkee pH bi nag mi ngi ci diggante 7 ba 14 dañuy jàpp ni suuf si dafa lewet. wante li ëpp ci suuf ci niy dajeel ñoom ci diggante 4 ba 9 la ñuy am seen valeur. pH bi nag ci ni muy weexee wala ni muy lewetee moom dafay am njeexital ci yeneen ferñeent yi nga xam ne ñi ngi ci suuf si te garab gi moom la doon jëfandikoo ngir màgg. li ëpp ci garab yi nag wala gàncax yi ñoom pH boo xam ne dafa digg dóomu nekk diggante 6,6 ba 7,5 moom moo leen di gënal ndax ci pH boobu ci la ferñeent yi di nekk ci état boo xam ne dinañ ko mën a jëriñoo ci lu gaaw. looloo waral fu ñu jëlee màndarga ci ferñeent boobu ñu naan phosphore ngeen xam ko loolu te njëriñam am solo ci màggaayu garab gi. su fekkee phosphore bi dafa nekk ci pH boo xam ni dafa tàng maanaam dafa acide phosphore boobu mën na lëkkaloo ak fer bi ne ci suuf si ba nga xam ni garab gi dina ko mën a jëriñoo ci lu gaaw. wante su fekkee phosphore bi dafa nekk ci suuf soo xam ni pH bi dafa lewet phosphore bi moom day jàll dem lëkkaloog li ñuy wax calcaire ba garab gi dootu ko mën jëriñoo. faaw phosphore boobu dellusiwaat ci pH boo xam ni dafa digg doomu ngir gàncax gi mën ko jëriñoo. kon nin ko gisee mënuloo dooleel sa suuf ak ay engrais te xamuloo pH bi nga xam ni moo ne ci suuf si wala lu ko mooy rek li ngay bëgg du am te di nga ci yàq alal ju bare. yu bari nag mën nañ am njeexital ci pH suuf si mën na nekk ci xeetu suuf si mu nekk wala tos bi nga xam ne indi nañ ko wala wer yi wala reenu garab yi fa ne wala ferñeent yi nga xam ne ñi ngi fa wala yaa xam climat bi tàngaay bi wala sedd wala taw nga nekkee wala xeetu gàncax yi nga xam ñi ngi ci kaw suuf si yaa xam engrais yi nga xam ni ferñeent yi ñëw wala mu fekk leen ci biir suuf si wala tamit nit ak xeetu liggéey yi nga xam ne mi ngi koy liggéey suuf si ak yeneen mën nañ am njeexital ci pH suuf si. suuf si nag ci xeetu melokaanam moo xam dafa nekk suuf su bane mën a téye ndox wala suuf soo xam ni du téye ndox am na njeexital boo xam ni dina ko am ci pH bi wante dina am fu mu ko yemale moom la ñuy woowee pouvoir tampon maanaam dina fexe ba nga xam ni même pH bi suy soppeeku mu diggu doomu bañ a soppeeku bu metti.
nan la ñu mënee soppi nag pH bi ngir suuf si mu am doole joo xam ni moo gën ci gàncax gi loolu mën na nekk ci kaw nga am tos booy indi su fekkee suuf si dafa fekk suuf si lewet mën na nekk xeetu tos boobu ñu naan compost su fekkee suuf si dafa lewet ngir tàngal ko tuuti wala su fekkee suuf si tamit dafa tàng nga bëgg ko wàññi mën nga indi xeetu produit boobu ñuy woowee laso te ngeen koy miin loolu ci ñiy peinture. pH suuf soo xam ne dafa lewet moo gën a neex a soppi pH suuf soo xam ni dafa weex kon nanu moytu indi xeetu soppite yoo xam ne dafa metti loolu te nag ñuy faral di contrôler ci zone suuf yi ci seen pH fu mu toll ngir mën a adapté li nga xam ne moom lañ koy def ci fertilisation beeg engrais yi nga xam ne moom lañ di indil. am nay appareil yu yomb yoo xam ne léegi ñu ngi koy jaay ci commerce bi ñu naan ko pH mètre boobu tamit mat na gànnaayoo ngir mën a vérifier à tout moment sunu suuf ci ban état la toll ak li ñuy bay ndegam nangu na ko wala bañ na ko. ngir kàttanal seen suuf nag mën ngeen utiliser produit yi nga xam ne Astol indil leen ko mooy gamme Aminolive ngeen min ko ak produit yu mel ni Mixamen yooyu yëpp day bokk ci liy dooleel suuf si ak di dooleel gàncax gi. produit yi nag mën ngeen ko am fii ci sunu magasin yi bu nekk Ndar wala sunu réseau bi à travers le Sénégal.